maami sëñ bii di sëñ Abdou Lahad yàlla doole ay leeram man yàlla dimbali woon na ma am ci tawféex ji bi may tuut tànk di tàmbalee jàng ma dem siyaara ji ko booba dañoo teg fii ab daayira boo xam ne ñetti dërëm lañ daan teg ku ñuy wax Mut Jaw moo ko jiite woon ak Pam Ñang kenn Mut Jaw mi ngi Espagne léegi Pam Ñang mi ngi fii ci Touba Jéemoon ab communicateur traditionnel la lii ma lay bëgg a wax bi ma ko sëñ Abdou Lahad di wax booba maa ngi moom a dend booba sëñ bi ñi ko doon siyaar si dañoo bari lool daayira yu jóge fu ne mu jekki-jekki rek ñun ñuy teg suñu ñetti dërëm mu jàng ñu ne nañ dem siyaare ji sëñ Abdou Lahad daal di jël ñetti dërëm bi def ko ci benn kawas daal di fas kawas gi maa ca mënoon sindiidi ak jawartu su ma dee jàng jawartu gaa yi di aw ila yaqaadalaahu maalam yàkku ni su ma dee jàng sindiidi ñuy aw yàllaahu wala waftaxlanaa kulla baabin kunta faatihu ñu dem yàgg fa lool ba 11h midi sëñ bi jékki-jékki ni tëll du ma ko fàtte mukk keroog ay kawas la sol yu yam fii waaxu mu dëgër mu tàng keroog wallahi al azim bi mu agsee ci suuf la toog dana faraañ ni nii tànk bi daane ana ñii fun jóge mu ne ko ñii day Mbàkke ñoo jóge Kaolack mu ne ñii nag ñu ne ko ñii de Mbàkke ñi ngi jóge Louga mu ne ñii nag muy ñun xale yi nga xam ne ñenn ñi seen bopp yaa ngi karaas weex taal ñenn ñi ay nel lañ def ak weexaay yeeg xam nga yëfi dong mu ne ñii nag ñu daan ne ko ñii de ab daayira lañ fi indi mu ne na ñii ñëw muy ñun bin ñëwee ba toog ci kanamam nii mu daan ne ana luy seeni tànk ñu ne ko ñun de Mbàkke dañuy def guddik àjjuma gu nekk ñu dajaloo kenn ku ne teg ñetti dërëm ñu tàngal ci café li ci des ñu doon ko dajale loolu lañ dajale ba mujj yàgg ñu xam ne ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ko moom ñu ne woon nañ ñëw indil la ko rek nga ñaanal ñu tawutal ñu aw tur est-ce que biñ ko waxee loolu dana ana nu ngeen koy defee ñu ne ko danañ def buñ dajaloo nii ba guddi rek ñu mawlut buñ mawlutee ahbabtu fataha malaktu fusti daal di dugal suñ jàngkat bi mu daal di jàng ñun ñëpp ñu aw ñu yeewee ko mu ne ana jàngkat bi ñu ne ko Pam Ñang mi ma lay wax daal di koy joxoon daane ko mi ngi nii mu ne ma topp si mu ne ma yow looy jàng ma ne ko mën naa jawartu mën naa sindiidi dafa muuñ barki Sëñ Tuubaa daal ne ma waxal ma dégg ma ne der yëkkati ñaari bayit ba ñett ciy jawartu waaw booba sax dama ne ilay xaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini lastu asukku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni inna allazi min al ilahi ustu xaabanil kawni wa fi fustu mu daal di nii poos bi daal di génnee miskit mu dëgër mi ñu daan wax miskitum laay ñaax lañ ko daa wax bu njëkk mooy miskit mu dëgër ma daan nekk ci paquet bu son bi te daan nekk 1 kilo ci la ni nii génne ci ab nëq jox ma ni ma waaw góor ni ngeen ci góor lu baax yàlla na leen ci yàlla defal ndam allahu akbar ñu daal di xam nga li ma importance su njàng mi rek laa la bëgg a andil dëgg la ginnaaw ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Sëñ Tuubaa ñoom la xasida mën a def noonu dëggu ga moo tax waaye bu fekkoon ne tey maanaam maanaam wax nga ko noo xam du noonu ku ko xam moom da lay daal di jubbanti fi saa si moom boo liggéey dee ko waxee nii la lay wax dëgg la waaw kon nag importance su njàng xasida daal mooy yow mi ci bëgg a dugg yow te nga xamante ne bii ne fas nga ko yéene def si métier bi ci njëkk mooy na sa baat neex bi ci des bi ci tege mooy na nga mokkal sax njëkk boobu sax moo war a njëkk mooy na nga mokkal waaw fexe di def itte ci di mokkal xasida gi ba bu lampe bi coupé nga mën a jàng te doo xool téere waaw doonte xay suxiraat aw kutibat aw nusirat am na it fexeel yow mokkal ko ba boo doon jàng tey courant bi coupé du la tax a ñaan yow waaw dégg nga mbaax li ma wax loolu moo tax kon maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci bëgg a dugg da ngeen fexe di gëstu di durus di mokkal